donc ma jàpp ne kon le fait d'interpeller Pape Alé c'est un échec du pouvoir de Macky Sall parce que président Macky Sall ci boppam moom moo waxoon ne dafa jël engagement que ni moom buy nekk président au Sénégal journaliste du dem prison ndax délit de presse. buñ bëggee léegi mën nañoo dem seetaan ko c'était en 2015 su ma juumul mi ngi ko waxee woon iTélé invité wu soxna soosu la woon iTélé léegi mooy CNews xam Macky Sall donc tey bu journaliste demee prison ci nguuram mën nañ jàpp ne échec la ci nguuram. beneen bi ma jàpp ne tey Pape Alé wax nañ ma sànq ne ma ngay jàkkaarloo war a boog war nañ defeet nañ ko au parquet mu war a jàkkaarloo ak procureur xaw ma tey la doon xaw ma suba mais su fekkee ne dañ ko jaarale fan jaarale Madiambal Diagne man damay jàpp ne échec la pour la presse sénégalaise échec la pour la presse sénégalaise tey kenn ci ñun di dem prison pourquoi parce que dañ ko jàpp ci wàllu liggéeyam Pape Alé bu ñu ko jàppoon ci leneen coow li du ci am man de du ma ci waxoon li ma ci bëggee mais li ñu ko jàppe jéem mu neex mu naqari ci wàllu liggéey journaliste la doon def ba jàpp ko ci tey bu demee prison man dama jàpp ne échec la pour la presse sénégalaise te li ko waral jéem moo di tey la presse sénégalaise man ci laa bokk sama bopp laa koy commencé presse sénégalaise tey dafa tumburanke dafa néew doole dafa ñàkk ñu ko taxawu lool gis nga en 2004 et même dans l'affaire Sud FM bu fàttalikoo am nañ mën nañ xëy benn suba rek alkaati yi wàcc Sud FM ña fa nekkoon ñépp ñu ramasse yow maanaam équipe fajar bi say xam naa boo ñëwoon fii vol fajar moom ñoom Fatou Diouf Faye ak ñoom Penda Diallo ak ñooñu nga fi fekk mais dañu wàcc alkaati yi dañu wàcc fajar Sud FM ramasse ña fa nekkoon le matin ba yóbbaale oustaz Aliou Sall dem denc leen commissariat central te boobu ci weeru koor la woon oustaz Aliou Sall ci la bokkoon pourquoi parce que dañu xëy suba teg benn entretien boo xam ne dañ ko defoon ak le chef rebelle Salif Sall mais bis booba man maa nga woon commissariat central ak yeneen journaliste mais journaliste Sénégal ñëpp a ñëw commissariat central taxaw mag ndaw patron de presse reporter rédacteur en chef ñëpp a ñëw taxaw ne fi ñu bëgg a teg waa Sud FM duñ ko nangu presse bi ñëpp taxaw boobu la Sidi Lamine Niass dem comme dañu coupé woon signal Sud FM bi mënuñoo jàll Sidi Lamine Niass ci la demee jël les jingle son wu Sud FM yëpp indi ko Walf gars yi di ko teg fii Walfadjri nga xam ne bis boobu boo jàppee Walfadjri tu as l'impression que ne Sud FM ngay dégg mais tey suñu waxantee dëgg rek jéem mooy la presse sénégalaise dafa orpheline dëkk yi ku mel ne Babacar Touré bu Sud yàlla ko yàlla yërëm ku mel ne Sidi Lamine Niass ku mel ne Mamadou Oumar Ndiaye ku mel ne Lay Bamba Diallo ku mel ne Alpha Sall jiite woon Synpics yàlla na ko yàlla yërëm ku mel ne Jet Sisi Coulibaly gis nga ñooñu ñi nekk di dund ba léegi yàlla na leen yàlla may gudd fan ak gu wér ñi nga xam ne faatu nañ ci muy ku mel ne Sidi Lamine Niass Babacar Touré Alpha Sall yàlla yërëm leen ñooñu jéem dañu nekk ñu woon ñoom ay jiitu syndicat rek wala ay patron de presse rek ñoom dañu nekkoon ay icône presse bi c'est-à-dire que ñoom il ne faisait pas la différence entre Sud FM ak Walfadjri wala Walfadjri ak Dunia lu dal ci kenn ci presse bi ak ku mënti doon ñoom ñëpp dañuy génn taxawandoo biñ jàppee Madiambal ci la fi la presse génne cette fameuse kii là doon woowee le pouvoir d'Abdoulaye Wade le monstre est debout mais tey jii les journalistes ñoom ñëpp dañu doon génn taxaw ne le monstre ba doon nelaw yeewuwaat na tey parce que am na kenn ci ñun koo xam ne teg nañ ko loxo mais tey xoolal faat li nga xam ne moo am dans la presse ñu wax ko rek ñeme ko bu njëkk soo daan dégg Babacar Touré yëkkati kàddoom presse bépp lay waxal daka daan jaral ba bu la déggee sax nga wax wala nga bind loo xam ne moom dafa jàpp ne respecté woo sart yi dafay jël téléphone am woon Mamadou Oumar Ndiaye mi ngi fi ba léegi Alpha Sall Lay Bamba Diallo Sidi Lamine Niass noonu lañ daan defee lu yëngatu ci presse bi dañuy jàpp ne daf leen concerné nekk ñu fi woon pour taxawu Walfadjri contre diw wala taxawu Sud contre keneen non ñoom daawuñ fonctionner noonu mais léegi xool lan moo am dans la presse te loolu moo tax tey presse bi ñàkk doole ba kenn ku nekk ci ñun tu es en danger à tout moment parce que ñi daan taxawu la presse sénégalaise nekkatuñ fi je suis désolé de le dire comme ça je suis désolé ñoom koo mënti doon boo daan jóg jëm ci presse bi dañuy jógeen taxaw mais léegi li xew mooy lan mooy la presse ku mu neex léegi nekk patron de presse ku mu neex ñëw nekk patron de presse ku nekk taxaw di défendre sa camp
comme si journaliste léegi ay adversaire lañ seen biir ku nekk sa intérêt ngay défendre la xew feneen la ñeneen daj c'est pas ton problème yow na sa affaire di baax jeex na ñii di baana ay une yoonu kenn nekku ci. fii laa gisee léegi dans la presse sénégalaise benn Pape Alé Niang day def sa chronique wala Mame Birame Wathie wala keneen nga gis moroomu journaliste am toog feneen am na droit wax ci li mu wax parce que boo demee dans les grands pays de médias da ngay gis éditorialiste bind lii beneen éditorialiste bind leneen pour tontu ko mais loolu c'est le débat démocratique loolu moo koy neexal mais da ngay gis ki nit def ay sonn ci mbiram def ay chronique wax loo xam ne moom loolu la def ay recherche wax ci lu ko leer nga gis moroomu journaliste am dem toog ci beneen chaîne télé wala ci benn site internet yàq ko lu mel ne xamee te jotewuñ dara loolu léegi la xewul woon dans la presse sénégalaise pire que ça da ngay gis benn Moustapha Diop toog def sa chronique di wax ci le pouvoir de Macky Sall ak ni mu gérer réew mi loolu kay c'est son droit le plus absolu su ko mënatul wax mën na toog këram maa mu dem jaay këriñ nga gis sa moroomu journaliste dem invité koo xam ne moom xamul chronique xamul luy analyse xamul lenn xamul sax lan la Macky Sall di gérer pouvoir am moom daal kenn la ku tudde boobu nu ko neex nga jël ko jox ko sa antenne muy xas sa moroomu confrère non seulement tu défends même pas ton confrère mais da nga koy dëggalal sax la muy wax far li muy wax ni moo am ñi fiy dem yëpp di saaga ci ay journalistes sur les autres médias suñu ay moroom ñoo leen jox micro ñu saaga te Pape Alé mii daf koy dal très souvent te ñiy wax ci moom ñu ci bëree bëri gisuñu ko teguñu ko bët xamuñu comment il fait pour avoir les informations yu muy teg sur la place publique et c'est dommage tey la presse nañ ko wax te dee bëri na ñu leen di critiquer à tort ou à raison naan dañoo far defuñu seen liggéey nangam mais le plus grand problème de la presse tey mooy cette désunion là nga xam ne moo ci am tey jii su fekkoon ne Pape Alé mii ñoom Sidi Lamine Niass ñoom Babacar Touré ak ñeneen ñoo fi nekkoon mais commissariat central journaliste dañ fay fees ñëw taxawu ko mais ce qui se passe tey mooy la presse sénégalaise moom moo jox yat wi ne am dóor leen ma pouvoir mën na koo dóor opposant mën na koo dóor te loolu kenn waralu ko ku dul la presse sénégalaise on a des soucis ba léegi loolu mooy cat li mais mënta ñàkk mënta ñàkk avec la reprise moom yooyu ci mën ñàkk donc ma doon wax rek ne Fatou la presse sénégalaise tey problème bi ñu am ba su pouvoir bëggee dal ci kenn ci ñoom dal ci nu mu ko neexee su opposant bëggee dal ci kenn ci ñoom dal ci nu mu ko neexee dara waralu ko lu dul kenn ku ci nekk taxaw mel ne ku am benn camp contre un autre camp te man dafa am benn affaire boo xam ne fii laa ko waxee woon dama mës a ñëw fii ci Walfadjri di fi interviewer benn journaliste boobu yàgg na stagiaire laa woon ma ne ko selon une certaine presse mu ne ma taxaw mu ne ma booy mu ne ma bàyyil di wax une certaine presse il y a pas une certaine presse il y a une seule presse elle est une et indivisible mais tey bu ñu waxantee dëgg rek jéem suñu réew mi il y a pas une presse boo xam ne da nga naan elle est une et indivisible nañu waxante dëgg rek les journalistes sénégalais ni ñu demee ba kay soxarante seen biir mais parfois je me pose des questions et loolu dinay waral nga am benn faiblesse boo xam ne benn ñàkk booloo boo xam ne ku bëgg a dal sa kaw dafay dal sa kaw muy pouvoir comme opposition parce que Madiambal Diagne encore une fois su fekkee ne en 2004 journalistes yi réussir nañ tenir tête au pouvoir de Wade di marche fii marche bu xumb RTS ba rond-point Médine continuer ba ministère de l'intérieur pour demander la libération de Madiambal Diagne def ay sit-in comme ni ma la ko wanee sànq pour demander sa libération c'est parce que à l'époque journalistes yi ak maison de presse ak entreprise de presse bu ñu